ñi jaarale ko fi ñi jaarale doomi soxna yi te mooy jàngal ko am njàngam moom Serigne Fallilou Mbacké mi ngi tàmbali am njàngam ci bi mu amee lu toll ci juróom-ñetti at mu tàmbalee ci njàngum alxuraanul karim di téereb yàlla bi tàmbalee ko ci ku ñuy wax Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ci dëkk boobu di Ndaam ñu koy woowe Daaru Alimul Kabir ak Serigne Mor Jaara mi ko tuural alxuraan ba mu wattu ko wattu gu yéeme lool ba daan na wax ni ku ma bokkalul njàng ci Serigne Mor Jaara maa la man ci alxuraan ngir di wane mokkal gu wér gi mu fa jële ginnaaw bi daan na bind ay kaamil di ko jox waajuram Cheikh Ahmadou Bamba moom ku taaru woon am mbind la aji bind ji nee na yàlla xéewal nanu ba nu gis te jàng ci am mbindam muy kaamilub alxuraan bu rafet wallahi te wér ci ay yàq ba tey loolu di firndeel rafetuk alxuraanam moom Serigne Fallilou Mbacké lim bind ci ay kaamil nag lotteef na ci di ko takk mbaa di ko xayma waaye wax nañ ne lu toll ci ñeent fukki kaamil yum bind ci yoxoy boppam yoo xam ne bokkul ak ñaar fukk ak juróom-ñett ya yooya waajuram Cheikh Ahmadou Bamba la ko jox addiya ginnaaw njàngum alxuraan jàng na xam-xamu diine ca Mamor Jaara borom saam ak maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacké nekki xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf mu dem ba xarañ ci lool ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na ci tukkib géej bi la ko mottalil xam-xam boobu ci gànnaar ci dëkk bu ñuy wax xumaak mu ànd ak sëriñ Modou Moustapha Mbacké ak sëriñ Modou Rokhaya Bousso moom sëriñ Mbacké Bousso ci njàng moomu nag ak yar bi mu fàggoo ci lislaam ju mat sëkk ragal yàlla maandu bëgg alxuraan jëfe xam-xamam di borom ngor boole muñ ak jikko yoo xam ne moom lañu taamu mu doon ko xaraña làkku arab itam ba bind na ci sax Serigne Fallilou Mbacké lenn ci ay jikkoom ak taalibe woom ci sëriñ bi Serigne Fallilou Mbacké di ab jullit di doomi jullit nangu seere ni amul jenn yàlla judul Allah yàlla ji nga xam ne mooy aji sàkk ji yelloowul waajur mbaa doom seere na ne itam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam li mu yónni Serigne Fallilou Mbacké di as gor di doomi gor di ku sàmm lool ragal yàlla lool gëm yàlla te di ko jaamu sopp yonente bi di topp sunnaam bëgg Serigne Touba lool topp ay ndigalam fonk ay bokkam te nawloo leen di ab jullit buy jëfee ak njullitam di as gor su gore di ab jàngkat buy jàngale di ab boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam di boroom alxuraan ci wattu ak ci bind doon ku nangu ab dogal te mën a muñ doon ku yaru te daa yare doon ku ñeme njaboot te di leen taxawu doon ku woyof ku bëgg aw nit ubbi ku lool te bari jàmm ku mënoon a waxtaan la te xare ñi wax ku xelu woon la itam te itam daana xelale ku xoromu woon la te bari ful la di ku dégg wolof te mën a tontu ku bari yërmande tey jéggale daa tollu woon ci maqaama mu kawe ci yàlla aji bind ji ba tax lu waay defati neex na ko dara métteetu ko lu waay def mu ni baax na du sikk kenn du sikk lenn ku am ak taalibe la woon moom Serigne Fallilou Mbacké ba wax nañu ne bi ñu nekkee xumaak ci gànnaar sëriñ bi daa xëy bis daa di woote mi ngi woo Serigne Fallilou Mbacké Serigne Modou Moustapha Mbacké ak Serigne Modou Rokhaya Bousso moom Serigne Mbacké Bousso mu ne leen duma bàyyub kenn mbaa mbokkum kenn wala nijaayu kenn jaamub yàlla la bu koy liggéeyal ñi ma topp ci yoon woo yi ma yeesal ñooy samay doom di samay jarbaat di samay mbokk di samay taalibe ci loolu yàlla aji bind ji moo xiir Serigne Fallilou Mbacké mu ne Serigne bi jébbalu naa jaay naa sama njureel jënde ko taalibe ba loolu sax moo ngi koy feddali ci xasida moom Serigne Fallilou naan sunug yaakaar moo ngi ci yow mi nu ubbil bunti yombute gi jaay naa la sama njureel jënde ko taalibe boo ma nangulee loolu danaa sàkku defaat ko addiya man cee amee xar baax